waaw Baye Fall. waaw. ñoo ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi lay nuyu bu baax. Diagne te di la jàll li nga xam ne nii moom la ñu bokk. waaw mel ni xel dana ci dal ndax sëñ Youssou am na ay déclaration bu mu def léegi ne sëñ bi moom moo waxal boppam moom mooy ñëw moo koy taxawul boppam kon loolee bokk ci liggéey bi nga xam ne ni sëñ Atou mi ngi ko doon liggéeyal sëñ Touba mu mel ni sëñ Touba nangul na ko. yow rek la ñuy déglu Baye Fall. waaw baax na mbokk yi salaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne tur ak sa sant di la siyaar ci li nga xam ni mooy xew-xew bi di la jaale itam li nga xam ne moo bàyyi ko di kenn ci ñun nekkat nag rakk ci ñun waaye itam nag rakk joo nga xam ni dafa taxawoon taxawaayu man mën nañ ko kilifa ci ñun ndax jaxewoon ni kilifteef ci waaye itam ñu delloo noonu ko ndax sëriñ bi yàlla dafa dogal bi muy jàng Touba Dakar ba ñuy sos daara seen murit bu foofee ba ñu ñëwee ba fii sëriñ bi ci wàllu boppam muy sëñ Abdoulaye moo ko waxal boppam ne ko nañu suppi sëriñ moo suppi sur woowu dal ko tudde gis bu tarxee ba mu tolloo ci war a jël soxna itam yàlla dafa dogal nun ñu ànd man nii ma ànd ak sama baay ak samay mag ñu dem ca moom moo xamal mënu ni moom ci wàllu boppam moo koy joxal boppam soxna te liñ ci def moo koy def yàlla dogal na itam ba mu koy jox kooka mu ko jox gisewuñu ba ñu jóge nañ Touba ba dem Ndakaaru la ñu gisee ci biir oto te ñoo bokk oto bi xam nga loola mbir la sëriñ bi itam keroog ba mu ko joxee daf wax ni maa ngi koy jox soxna waaye kii ma koy jox bu fekkente ni na ci lenn loo nga xam ni lu ko gën a lul na ñëw ma delloo ko ma jox ko leneen te itam sant na ko gërëm ko ci seen kanam waajur yëpp beneen bi ci kanam sëñ Saliou bañ fa demee sëñ Saliou dafa wax ni sëñ Atou mii de liggéey bu ñu nangu la kooku nag sama baay dafa waxoon ni ko sëñ Atou mii dañ ko jox addiya dañ ko joxe addiya kon ñoom amuñ ci lu ñu wax moom ci wàllu boppam mu ni liggéey bu ñu nangu la loolee nag mooy dox ba fi taxawaay bi ñu ko mën a seedeel nag taxawaay ba nga xam ne moom Cheikh Ibrahima moom la taxawoon ci yoon wi moom la taxaw ci yoon wi bii def na ci ba def ci loo nga xam ne ñun suñu wàllu bopp sax yéem nañ suñu wàllu waaye nag du ñu yéem ndax li tax liggéey Sëñ Tuubaa tax ndax ñëpp xam na ni Sëñ Tuubaa moom lu ko waay defal lu ne dina la fay li wax naan fay ni ñu ko wax di sax fay la ker bu ñu fayee lëndëm la bu ñu fayee lëndëm la ñëpp xam na ni ker neex na lool waaye itam nag dañoo xalaat ni lëndëm moom lépp loo doon séenu ci ker rek mën nga ko gis ci lëndëm kon nag ñu santaat bu baax bi nga xamee ni yàlla moo ko jëlaat ko moo ko fi indi woon jëlaatal ko boppam ba sëriñ bi waxal boppam nii moom mii moo koy taxawul boppam xam nga loolu itam ab cër la te nuy te comme ci dem fu ne taxaw ci këri sëriñ bi ndax keroog ba nga xam ne sëriñ mu taxaw mi ngi wax ni ko yéen de da ngeen a bañal waaye ku sëñ ca bañ sañ a nangu mooy keroog ba nga xam ne moom la mooy sëñ Tuubaa loolu la ko wax keroog ne ko nag man yéen ci yéen laa bokk te tey nag bëgg naa ko ba tey ngeen dama ko bañal waaye tey jii nag mënatu leen a bañ loolu yëpp de gis nañu ko waaye daal jàpp na ne daal ñun ñi nga xam ne noo bokk ak moom roy waay leen ko defal wax dëgg yàlla loolu daal gis nañu ko ci santaat nag ñëpp bokk yëpp ak fu mooy taalibe nekk ci kàddu àdduna noo ngi la ci sant di la ci gërëm di la ñaanal itam nga ñaanal ko yàlla
bay ñaan bañ ko làmmiñ bay cat bañ ko jiitu ci bàmmeel. Jërë ngeen jëf.